أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bu ñu sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di yeesal ak di feddali suñu jaayante ak Cheikh na Ahmad Bamba Xaadim Mustafa di nuyu bu baax a baax ak di ziyaar ak di ñaanal xalifatul aam li tariqa al muridiya Cheikh na Muhammad ibn al Muntaqa xafidahu llahu taala wa raah ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yokk aw fanam lool te may ko ak wér ba mboolem naal ak mébét ak yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyu Cheikh na Ahmad Bamba mu àggale ko ba fa kawe njortam ak yëngu ak yéene yi nga xam ne mi ngi koy def ci jotale liggéey Sëriñ Tuubaa bi rawatina lu jëm ci xam-xam ak ci namm pas-pasu murid yi mu àggale ko fu kawe njortam di ko ñaanal mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo fi teewal yeneen buyutaat ak diini yi suñu borom may leen aw fan wu gudd lool ak wér ba mboolem naal ya ñu am ci raayab lislaam ñu jotale ko fu kawe suñu borom yombale leen ko tamay leen fan wu gudd bi ak kàttan geeg wér ge di am mbégte bu baax ak contentement di ànd ak waa site bii di 28 news di rafetlu bu baax a baax yëngu yi nga xam ne ñu ngi koy am rawatina ci weer wi muy safarul xayr muy weeru safar wi nga xam ne weeru Cheikh na Ahmad Bamba Xaadim Mustafa la ñu war di ci amal ay jotaay di jàngat Cheikhul Khadim rawatina Cheikhul Khadim ak domaine yu bëree bëri maanaam dimension yi nga xam ne sëñ bi amee na ko ñu war di ko jàngat bu ko defee ñuy ànd ak waa site bi di nuyu tey nag ñu fas yéene woon a ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ne dañ koy tàmbali muy teeru màggal gi incha allah ngeen koy ànd ak seen mbokk Saliou Lo jotaay bu njëkk bi ñu amal tey nag ñu war cee waxtaanee ab tomb boo xam ne dañ koy tënk rek mu doon ak ubbee liñ ci jublu rek mooy barkeeloo ko ndax ku nekk xam na Cheikhul Khadim wàccuwaay wi nga xam ne am na ko ci alquran ku nekk xam ne it alquran lépp lu jiitu ci lislaam moom moo ci jiitu moo tax tomb bi ñuy ubbee tey dañ koy tàmbalee ak Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadim Mustafa ak relation bi nga xam ne am na ko ak alquran kon ginnaaw bu ñu sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moo bind doomu aadama xamal ko lu mu xamul woon wàcc ci ñoom ab téere boo xam ne lañ ca jublu mooy alquran lam ca jublu ci téere boobu mooy mu génne nit ñi ci ak lëndëm waaye yóbbu leen ci ak leer génne nit ñi ci ak réer yóbbu leen ci ak xam génne nit ñi ci ak guddi yóbbu leen ci ak bëccëg wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent boo xam ne mën nañ ko tuddee un alphabet mën nañ ko tuddee ab ummi waaye mu jëm ci aw xeet boo xam ne ummi la nation boo xam ne li ñuy wax alphabétisme moom moo leen dal dañoo war a ñu xamul lañ tañ war a xam suñu borom wàcce ci ñoom téere boobu ngir téere boobu doon luy far ci ñoom alphabétisme téere ba tàmbale ci iqra lam ci jublu rek mooy tabax li nga xam ne mooy xadaara boo xam ne dafay doon xadaara bu complété mu commencé ko ci iqra bismi rabbika alladi xalaq jaar ba ci waat yu ak giñ yooyu mu giñ ci jumtukaay yi nga xam ne lépp luy jàppandal xam ak lu koy ñoŋal da cay bokk nuun wal qalami wa ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun bu ko defee ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ngaa tey julliin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moom lañ wàcce ci kawam alquran ak saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a adapté wu alquran jàng ko dégg ko xam ay maani yoom jëfe ko gindikoo ci ak gindikoom ba am ca as-salaax wal falaax rawatina nag Cheikh na Ahmad Bamba Xaadim Mustafa mi nga xam ne suñu borom daf koo talqil alquran sako ko ba pare moomale ko laqanani alquran mallakani alquran suñu borom daf ko moomale alquran waaye mu doon moom goo xam ne guy sax la bu ko defee alquran dafa doon li ñuy wax ab loi boo xam ne suñu borom daf ko wàcc ci kaw suuf doon loi boo xam ne jaami maani la dafa boole lépp te manqué wul dara doon it loo xam ne dafa généralisé suñu borom wax ci alquran ne maa farratnaa fil kitaabi min shay amul dara loo xamante ni doomu aadama bi daf koy soxla ci ak dundam ci alquran développé wu ca waxu ca la ca aju waaye mu wàcc ko moom alquran mu doon loo xam ne dafay xupp nit ñi waaye di leen bégal di leen xupp ci ñu bañ a tàbbi ci mooy ci lu suñu borom bañ waaye di leen bégal ci xéewali suñu borom yi mu leen waajalal buñ toppee ay ndigalam bàyyi ay teram waaye mu doon loo xam ne dafay gindi doomu aadama bi teg ko ci yoon wa gën a leer moom alquran suñu borom waxee ne it alquran mooy
ahsanal xadis amul wax ji ko gën a rafet mboolem histoire yi ñu jiitu woon pour nit ki mën a gindi ko xam fi mu teg tànkam suñu borom nettali ko ci alquran nahnu naqussu alayka ahsanal qasas da wax suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye it mu doon loo xamante ni mboolem jàngoro ju doomu aadama am dafay doon saafara fiihi shifaa'un linnaasi wa hudan wa rahma lii nag xasaa'is yi nga xam ne alquran jagoo na ko ak wirdu yi ñu tudd tax na suñu sëriñ Cheikhna Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa ci ak njëlbeen ginnaaw bi nga xamante ni sosoo na ci environnement boo xam ne environnement diine la waaye environnement alquran la yaroo ci ron kilifa yoo xamante ni ñun xam ci alquran lañ naan ci xam-xami alquran ba mandi ba xam ca lu kawe njortam ak ci ay xam-xamam mu daal di jël nag boole ci jumtukaay yi nga xam ne ci lay waaxu mu tàng ngir jëm ci boromam muy alquran mu boole ko ca moo tax ci njëlbeen bi mu gënee ci suñu borom subhanahu wa taala suñu borom daf ko tegtal yonent bi te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom la ñu wàcc alquran képp koo xam ne da ngaa bëgg a jëm ci suñu borom ci yonent bi ngay jaar te yonent bi li suñu borom wàcce ci moom nga xam ne ku bëgg a jariñu da nga ciy tënk mooy alquran moo tax ci njëlbeen rek mu wax ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadin li samadi looloo tax dañuy gis ne ci contexte bi dañuy gis ne kon sëñ bi dafa am ak alquran relation boo xamante ni relation bu dëgër la buñ ko bëggee classifier sëñ Tuubaa ak alquran sëñ Tuubaa ak ni nga xamee alquran ci njëlbeen rek bi mu tàmbalee sëñ bi muy classifier li nga xamante ne mooy xam-xam yi am njariñ dafa wax ne ginnaaw bu tawxiid jiitoo te mooy xam-xam bi lay xamale suñu borom subhanahu wa taala nga jox ko ak xam bañ koo bokkaale ak dara dafa wax ne bu jiitoo ginnaaw bu tawxiid jiitoo la ci topp mooy xam alquran te mooy xam ay maaniwam di ca jariñu mu wax ne wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani thumma alxadisu qaalahu daymaani loolu waxi daymaani la waaye sëñ bi daf ko Muhammad daymaani waaye sëñ bi daf ko tasbiit saxal ko encouragé ko indi ko ci Masaalikul Jinaan wax ne loolu moom mooy moo tege ci ginnaaw bu xam yàlla jiitoo la ca tegu mooy xam-xamu alquran moo tax loolu amoon na wàccuwaay bu rëy bu mu am moom alquran ci suñu bopp ci Cheikhna Ahmad Bamba sëñ bi yemu ci bu wax ne alquran damaa jëlale jàng kaamil bi yëpp ba mu jeex waaye jàng ko jël benn aaya rek settantal ko ki ko def moo kawe ay daraja fuuf ki nga xam ne dafa jàng kaamil bi yëpp te settalantu ko defut settantal li ñuy wax tadabbur wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuqu xatmatan minhu qalat waaye mu jël alquran wax ne ki nga xam ne dafay zikr dafay tudd yàlla dafa am ay maratib zikar dafa am ay martaba am lu gën am lu féete kaw am lu ci topp waaye mu wax ne martaba bu féete kaw ci zikar mooy jaare ko ci alquran wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi li gën ci zikar li gën ci tudd yàlla mooy nga jaare ko ci alquran kon loolu dafay wane sëñ bi fonk gum fonk alquran xam ne nit ki lu mu bëgg ci yàlla foofu la koy jaaree waaye mu wax ne bokk na ci façon xitma bi nga xam ne moom lay xitma la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci façon wi nu xitma woowu mooy téye ci alquran bu dëgër a dëgër sëñ bi wax ne maa ngi seere ne fasante naa ak kóllëre ak suñu borom bu dëgër a dëgër ci téye alquran te la ma ci jublu mooy xitma la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne képp kuy wër ak njub ci buntu booba ngay jaar wa aahidu llaha ala axdi alkitab bi xidmatin li Mustafa baabi sawaab waaye it mu wax ne leer na ma naññ ne téye ci alquran ak téye ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy jub gi képp koo xam ne da ngay wër ak njub fa nga ko mën a fekk mooy nga ngooy ci alquran bu dëgër a dëgër zahara li anna i'tisaaman bil kitab bi xidma zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab leer na ma naññ bir ma ne ma mooy ci téere bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mooy ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ak njub képp kuy wër ak njub foofu nga koy fekk waaye mu wax ne sama jublu yàlla mi ngi matee ci jaare ci alquran jublu gi may jublu saa borom daal lay tax jublu ga mat sëkk mooy ma jaar ci alquran te alquran moom jaar gi ma ci jaar mooy tax kenn du ma wax ne ma juum nga kenn du ma wax ne ma waroo woon a jaar fii ndax mooy muccal ci ak yeddaange mooy muccal it ci lu jub noonu mu ne wajjahtu wajhi lil alimi jublu naa sama jubluwaay soppi naa sama wet sama xar kanam jublu naa ko jàkk ci suñu borom waaye bil kitaab nag jaaree ko ci alquran za ismatin mimma yuaddi lil itab may borom mucc nag ci lépp loo xam ne dafay waral ak yeddaange
mu mel ne ci contexte boobu ci lay waxee ne alquran sax yemu ci waaye mooy aw werdam werd yi nga xam ne lépp lu muy ñaan suñu borom foofu la koy jaaree lépp lu mu bëgg fa la koy jaaree mooy xemmam def mooy bëgg-bëggam mu ne marami ayatun min allahi unzilat ala xayri maxluqin adibin muaddibi sama càkkutif daal sama bëgg-bëgg génnut alquranul karim alquran mi nga xam ne dañ ko wàcc ci ki gën ci mbindeef yi ki nga xam ne képp kuy amee teggin moo la ëpp teggin te suñu borom ci boppam subhanahu wa taala moom moo ko sëf ay teggin moo ko yaral moo ko tahdid mu waxaat ne ja'altu kitaab allahi wirdi wa abtaghi bi tartilihi ma shi'tu in soora lii abba mu ne sama wird mooy alquranul karim te lépp lu may sàkku ci suñu borom lépp lu may ñaan suñu borom ci alquran laa koy jaaree lépp lu may bëgg suñu borom defal ma ko ci jàng alquran laa koy jaaree ndax alquran sax daa mujj di sama jubluwaay iz soora lii abba daa mujj di sama jubluwaay waaye yemu ci mu ne déeyaale gi muy déeyaale suñu borom sax ci alquran lay amee unaaji ilahi ni'ma rabbi wa maliki bi dhikrin hakimin ma bihi rumtuhu badal mu ne ci alquran laay déeyaale ak sama borom suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne amul moroom te lépp loo xam ne sàkku naa ko ci moom jaaree ko ci alquran rek suñu borom jox na ma dama koy jox ci saasi amul dara lu may sàkku ci suñu borom jaaree ko ci alquran te suñu borom joxuma ko unaaji ilahi ni'ma rabbi wa maliki bi dhikrin hakimin ma bihi rumtuhu badal waaye mu wax ne it yamu ci waaye martaba yi mu am ci suñu borom darajaat yu kawe yi nga xam ne mi ngi koy am te kenn nattable na suñu Cheikh am bam Xaadimu Mustafaa garaatam yu rëy yi mu am ci suñu borom giseeful ku ne mel la yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini mu wax ne nag martaba yooyu mu am ci suñu borom mi ngi jaaree ci alquran mu wax ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati unitu biha kawni lada allahi da sidqi jàng gi ma jàng alquran ci lay amee ay daraja ci lay amee honneur waaye it martaba siddiq ci alquran laa ko amee te ku nekk xam ne siddiq daraja bu kawe la ci maratib yi moo tax mu wax ne jàng alquran mooy sama coffre-fort te mooy sama daraja te mooy sama honneur te it martaba siddiq ci jàng alquran laa jaaree ba am ko mu wax ne it mooy sama diine moom alquran diine ji may diine woo mooy alquran sama xarit bi nga xam ne mooy xarit bi gën a matalu kóllëre mooy alquran ki nga xam ne moom mooy wéttali ci bu ma wéetee mooy alquran mooy sama alxalil mooy sama diine waaye mooy sama anis huwa mu'nisi te mooy kii taal sama xel ci tax ba sama xel ñaw ba ñëpp di ma yéem ci xel alquranul karim la moo tax mu wax ne kitaabuka diini wa huwa xilli wa mu'nisi hadaani bihi alhaadi wa nafsi bihi zakka sama xel mi ngi ñawee mi ngi setee mi ngi leere nañ ci alquranul karim waaye mu wax ne alquran mooy ngannaay li nga xam ne mooy dox sama diggante ak seytaane mooy dox sama diggante ak samay noon waaye mooy dox sama diggante ak toggoo ay mooy waaye it mooy dox sama diggante ak bokkaale suñu borom jàng gi ma koy jàgg moo tax ba mboolem xeet yooyu du ma ci tàbbe mu wax ne kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihi al a'daa wa dhanba wa shirka mooy téere bu tedd bi nga xam ne mi ngi wàcc bàyyi ko ci ku tedd kuy terale téere boobu moom mooy dox sama diggante ak samay noon waaye mooy dox sama diggante ak ay bàkkaar waaye mooy dox sama diggante ak li ñuy tuddee shirk damay bokkaale suñu borom kon ku nekk xam na ne kon téere boobu kon lu màgg la ci Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa moo tax suñu borom wàccuwaay bi ko Sëriñ Tuubaa jox loolu wàccuwaay kawe moom alquran nu nekk fonkee woon na ko dem na ba sax ne di wax ne alquran mooy médecin moom bu feebaree ci lay fajoo gis nga sànq maa ngi wax ne sëñ bi day wax ne alquran lépp loo xam ne daf koy sàkku ci suñu borom muy ñaan ci alquran la koy jaaree waaye bépp rag-rag bu ko dal muy raggu yaram muy feebar ci alquran lay jaaree ngir saafara li nga xam ne moom mooy tawat jooju yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi yow yaay sama soppe yaay sama xarit waaye daka jëkk yaa nekkoon sama médecin yaay ki nga xam ne yaay aji saafara samay tawat moo tax dañuy gis ku mel ne al-Alawi ci Nafhaat al-Miski muy wax ne Sëriñ Tuubaa fonk ko mu fonk alquran ndax na dafa amoon ay xatmu yu bëree bëri dañuy gis ne waxtu juróom yëpp bu ci nekk am na xatmu boppam am na kaamil yu mu daan jàng yu bëri ci bis bi waxtu bu nekk am na kaamil boppam bu mu ko daan jàngal ci waxtu yu juróom yi loolu li muy tegtale mooy fonk goo xam ne fonk na ko alquran moom Sëriñ Tuubaa Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa waaye alquran moo doonoon yitteem ji nga xam ne moo ko soxlaa loon mooy def leneen bañ ne ba sax dafa wax ne alquran
mooy li dox sama diggante ak fokkat yi li tax fokkat yi ñemewuñ ma benn fokkat du ma fréquenté alxuraan moo may xëy ba jooju moo tax ba amul kenn koo xam ne da nga nekk ci dudul noonu di ma ñemente li ma ko may mooy takkoo gu ma takkoog alxuraan ak jàng gu ma koy jàng xam gu ma ko xam seetantal gu ma koy seetantal te loolu suñu borom dafa nekk ci tawfiix yoo xam ne ku liir tafasir yi nga xam ne dafay bàyyikoo ci moom jàng am mbindam ci déggin wu set même am ca alxuraan ak wu yéeme wu xóot bi da nga xam ne Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa alxuraan amu ci morom am na xissa bu ma dégg Sëñ Ahmed Mbacké Moussa Mourtada Fall doon ko nettali boo xam ne ci am mbokkam la daaloon sax nag muy wax ne dañ ko xamoon lool ci mën a xam alxuraan ak di ko tafsir mu doon ma fassir boo xam ne bu mag la amoon koo xam ne doomam la woon ci moom ñëwoon féete ak sëñ bi maanaam bokk ci ñi sëñ bi di yar waaye nag mu mel ne way jur wa loolu daf ko metti woon lool lettre bu nekk mu bind ko sëñ bi di ko xamal ne ko sama doom ji daal nga fitee waroo ko féetee ak yu ci aju ay wax yoo xam ne daal yéeme na ba lettre yi bëree sëñ bi daal di mujj woo mbokk ma daal koy yeewi bind ko ab lettre ne ko boo demee nga wool ma sa way jur wi fekk boobu way juróon mo ab mu fassir la woon te gox ba mu nekk moom moo fa nekkoon kaa ngi fóore mu mag wa ba mu àggee jotale lettre way jur wa ak ya ca xew yëpp way jur wa woo mag ñam dëkkaloon di leen xamal ne ki téewoon sama doom ji kat ak la ma ko wax lépp moom kat nee na damaa mujjee woo damaa soxla ñu jox ko ay xalaat ñii ne ko bul dem ndax boo demee comme sëñ bi loolu ñu ko naan kiiwee rek nit ku baax ku fi mas a jaar di woote ci ak njub ginnaaw bi boo nekkee muslix ndax dañuy wax ne nit ku mas a nekk saalix amul problème nit ñi ñëpp lay bëgg waaye muslix nag boo ci duggee mooy bëgg a orienté nit ñi ci ak njub bëgg leen a xamal ne mbir mi nii la bëgg leen a conscientiser da ngay am problème ak nit ñi sëñ bi mu jëlee yoonu islaax ci la commencé ñenn ñi di ko contour ñi naan dafa yorum jabar ñi naan nangam ak nangam kon loolu lu mu siyee woon la ñenn ci mbokki sëñ boobu ne ko kat boo demee dana la téye ndax daa yor ak njabar ak nangam ñenn ñi ne ko mun laa jaay xam-xam demal am ñeneen ñu ko conseillé ne ko da ngay dem ci sa sëriñ yow nga laaj ko ci ndigal bu pare bu la joxe ordre nga soog a dem mu daal di mujjee exécuté li nga xamante ne moom mooy xalaat boobu bu mu demee ci sëriñam tàgg ko xamal ko ne ko Cheikh Ahmadou Bamba daf maa soxla daf maa woo sëriñam jox ko ndigal ne ko mën ngaa dem waaye nag li ma lay digal mooy boo àggee lépp luñ dafa jox lu ñu lekk rek bu ko lekk ndax am na mooy waaw yooyu waa ji nag mu jël ndigal loolu jëfe ko waaye nag mu aw waajtaay woo xam ne lépp lu muy soxla ci zaad ci ab yóbbal faggu na ko yóbbaale ba mu demee nee na li gën a yéeme mooy ba mu àggee njaareem ba wàcc ci raay bi rek nee na dafa gis koy gàttal naan ana diw sàngam mu ne waaye sëñ bi njabaram gi gën a rëy moom ñu ngi waroon wax naan ma nangam ndeket ak waxuma ko maa ngi ñëw sax mu jékki-jékki di ma kii dégg nga waaye nee na moo ko ci xelam rek nekkul da ko wax ci kaw ba mu àggee nag sëñ bi waajal ko boole ko am mag moo xam ne moo ko taxaw la war ci moom lépp mu def ko ba nee na ba lu jiitu sëñ bi di ko woo ba bëccëg jotee wala ba jant bi xawee sori bañ ko indil añ sax lu jiitu ci bëccëg dafa mel ne ku ca ñam waaye fekk laalu ca ndax maa ngi daw loola mel ne ku ca laal rek waaye fekk jëfandikoo ci ba ngoon jotee nag mu génn ba ca ginnaaw kër ga yóbbaale mbuusu cere ñaan ci ay pël yu fa nekkoon daal di jëfandikoo ci li nga xam ne moom mooy cere ja bu baax a baax daal di ñëwaat toog bi ngoon jotee sëñ bi woo ko mu fekk sëñ bi ci keesu biir gi mu dal basang yooyu ñuy wax basang romb jan daal waaye sëñ bi toogu ci mu daal di ñëw nee na ma nga sol ab yére bu rëy rëy comme moom ab mu fassir la kàng fóore la dégg nga dañ daan am ay aw melokaan wu ñu mel ci ay mbaxana yu ñu sol ak ci ay yére yu ñu sol ak yu mel noonu bi mu ñëwee fekk sëñ bi toog ne mu daal di nuyu sëñ bi ne ko nii jox ko loxo nii sëñ bi ne ko bismillah toogal mu toog sëñ bi ne ko sa lettre yi nga fi yónnee yëpp egsi na fi mu ànd ceeg ful lool nag ne ko loo ci gis rek maa ko wax sëñ bi daan ne ko nag yéen dañ leen di woowee ay kàng fóore yéen ay mufassiroon ngeen mu ne ko waaw sëñ bi nag commencé dugg ak moom ci ruq yooyu ci ruqi alxuraan di ko laaj ayat sàngam lu ngeen ci xam yéen lu ngeen koy firee mu wax balam ci xam jeex sëñ bi yokkal ko ci loo xam ne di ko ci ay maani yoo xam ne musu koo dégg musu koo xam lu bare bay mu def ak moom noona ca bis ba waaje ba muy dem ne sëñ ba mu àndaloon gone gam àndaloon nga xam ne sëñ Ahmad nee na mbokkum way juróom la nee na gone ga nee na keroog guddi ga sëñ ba mu àggee ci fañ ko dalal dafa summi mbubu mag mu daal koy wékk nee na it bañ ko indi reer ba da caa reer bu suur danaa di fanaan naa fi waaye dafa biddant ba mu xëyee ba ko sëñ bi woowaatee lam njëkk a def ba mu egsee mooy dana ko dama lay jox sama bopp ba noppi ñu soog a wax nga xam ne kon loolu dafay tegtale ne sëñ bi leeru alxuraan nekk gum nekk ci moom dañuy wax ne ñoom dafa am ñoo xam ne dañuy gis ci alxuraan suñu borom subhanahu wa taala fi muy nettale xissab Firawna ak bêtise yi mu def yëpp li muy ñaaw lépp suñu borom waxul direct nga dafa dugg sawara
li mu wax mooy yaqdumu qawmahu yawmal qiyaamati fa awradahum naar dafa jiital aw nitam ba ca xawar mu tàbbal leen ci waaye dugal leen ci am ku ñëw di ko laaj sëñ bi loolu maanaam question boobu ni mu demee sëñ bi indil ko ak forom fàcc ak daqiq ak dégg gu sew goo xam ne am na ko ci alxuraan wax ne ko léegi inna firawna la aalin fi ardi innahu la mina al-musrifin alxuraan moo wax loolu mu ne ko akay mu ne ko inna al-musrifina hum ashaabu naar loolu leer na fa amma man taxa wa athara al-xayaata dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa képp koo xam ne da ngaa daw te tànn dundug àdduna gi walif àllaaxira sa mucc waay mooy al-jahim mu ne akay mu ne ko nag idhab ila firawna innahu taxa kon loolu déggin la woo xam ne sëñ bi suñu borom subhanahu wa taala may na ci alxuraan ba tax mu am mën a am sañ-sañu di wax ne malakani al-qur'aan tamlikan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim waaye ñu mën a wax ne wàccuwaay yi mu ko joxoon taxoon na bépp barab bu mu am moo xam fu mu daan yebal ay nit ñu fay sanc la wala ay këri boppam mu waaj fa ay waajuwaay yoo xam ne dañ fay jàng alxuraan di ko fa wàcce waxtu ci suba ak ngoon waaye it ci ñu tënk rek ñu tënk wax ji rek ndax sëñ bi ak alxuraan moom ku ci bëgg a développé yaakaar na mën nga fay yenn wala mën nga ca wax ay jotaay yu baree bari te doo ci jeexal ndax léppam alxuraan la waaye bokk na ci wàccuwaay yu mu ko jox tax na mboolem ñi aju ci moom dina leen jox ndigal ne leen dee leen ko saxal di ko jàng bés bu set te loolu amr la te bokk na ci sifaatul li nga xam ne mooy sifaatul murid sadiq mooy imtisaal bil awamir pour nit ki mën a nekk murid sadiq dafay topp ci ndigal te buñ demee ci usuli yu ni dañuy jël li nga xam ne moom lañu tuddee al amru maanaam ndigal jëfe ko dafay bokk ci ahkaam yi nga xam ne mooy ahkaam sharia yi nga xam ne ahkaamul xamsa la dañuy wax ne fal waajibul mahkum bis sawabi fi fi'lihi wa tarki bil iqaab waajib amr buñ ko waxee mooy loo xam ne boo ko defee da nga ciy am tiyaaba waaye boo ko bàyyi am ci bàkkaar te jàng alxuraan ndigal la ci bépp murid sëñ bi dafa wax ne kullu muridin bii yaluuzu bépp murid boo xam ne da ngaa def taalluq ci man fal yu dim tilawatan li xayri zikrin xadrusim na saxal jàng alxuraan mu waxaat ne sax nag yemu ci waaye ci alxuraan ci laay wammatee borom xam-xam ñu topp sama ginnaaw képp koo xam ne borom xam-xam nga wammate ñu man ci alxuraan laa lay wammatee yóbbu la ci suñu borom subhanahu wa taala qur'aanu rabbi la abghi bihi badala bihi aqudu ila rabbil wara al ulama waaye nag mu wax ne sax nag ci li ko nit di mën a dondoo mooy alxuraan bi xidmati al qur'ani wal xadiisi yasbutu laa bi dhahabin mawruusi sama ndono sama patrimoine ci alxuraan ak liggéey alxuraan ci lay saxee moo tax képp koo xam ne yaa ngi ci alxuraan sëgg ci jàppal ne ci warasa xaqiqiya ñi nga xam ne ñoo doon Cheikhna Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa te dëggantaan ca ñooñu nga bokk te loolu li muy tegtale rek mooy wàccuwaay bi nga xam ne Cheikhna Ahmad Bamba joxoon nag alxuraan lii lépp nag dafay feeñal dimension yi nga xam ne sëñ bi am na ko mu nekk rapport bu dëgër dëgër boo xam ne am na ko ak alxuraan ku nekk it mat ci seere ci ay barabu jàngukaay yoo xam ne ci ak nekkam mi ngi fi woon ay kaamil yu baree bari yoo xam ne daan na ko bind lu muy bàyyi ko ci njaboot gi ba suñu jamono yàlla tey gis nañu Sénégal fii ci Touba ci dëkkam bi ndam li fi alxuraan bi am mënuñu koo seere ci beneen barab loolu lépp dafay wane Cheikhna Ahmad Bamba Xaadimu Mustafaa cër bu rëy rëy boo xam ne am na ko ci alxuraan moom goo xam ne moom na ko te mu doon ay waxam nag yoo xam ne moo ko wax bu ko defee kon daanaka duñ guddal rek ndax yaakaar naa liñ war a wax ci sëñ bi ak alxuraan lépp duñ ko toppee dañ fa jógee waaye ngir tënk rek Cheikhna Xaadimu Mustafaa daal moom mi ngi noonu ak alxuraan ku ci bëgg a def ay baxs it ak ay gës mën nga cee yaatal bu baax a baax a baax a baax te am na ay dimension yu baree baree bare boo jëlee ci wàllu saafarawu faj ay ragg-ragg boo jëlee ci dimension tawxiid da ngay gis ne daf ko ci dugal bu baax daf ci saf boo xoolee ci dimension yi xitma mooy liggéeyal gi muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gis ne alxuraan daf ci saf bu baax waaye ci dimension li ñuy wax tarbiya ak gindi nit ñi alxuraan daf ci saf kon demee alxuraan daal mooy bu sol mooy maanaam bawsala bi nga xam ne sëñ bi ci lay gindee nit ñi di leen teg ci yoon te it mooy jumtukaay bi nga xam ne bu jekk la ngir bépp liggéey boo xamante ne bëgg na koo liggéey ci diggante mu boromam ak ci anam gu mu mën a doon ci alxuraan la koy jaaree kon ñi ngi tënk foofu wax ji di leen ñaanal jàmm waa kon xam naa ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.